N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. musiba mbàbb kumba ñu nemmeeku ko ci quartier Xayra ci commune bu Touba xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Ndey Diop am lu toll ci fukki at ak juróom-ñett moom la ñu faat néewam ñu daal di koy fekk ci benn néeg bu nekkee ci benn immeuble mu tàmbali woon a yàqu sax xibaar yi nga xam ne jot nañ ko nag Ndey Diop dimanche ci suba ci boori juróom-ñeenti waxtu dafa tàgg woon ay waajuram ne day jëli ay résultats ci benn école privée bu nekkee ci dëkk bu sell bii di Touba bi ñu toogee ba ci altine ji gisuñu ko dégguñu ko delsiwul ci la yaayam ak i mbokkam dem ci commissariat Guy Mbind déposé plainte def ay déclaration talaata ji boori fukki waxtu ak ñett ci bëccëg ci lañ leen xamal ne seet doom ji di Ndey Diop mujjee nañu koo faat ba mu tàmbalee yàqu takk der yi nekkee ci commissariat spécial bu Touba biñ ci ubbee ab l'enquête jot nañoo teg loxo kenn kuñ ciy tuumaal di ab ndaw ana lu waral mu def jëf ji lenn ci ay xibaar yu ñu jot a jot xamal nañu ne moom mi ñuy tuumaal xale bu jigéen bi daf ko doon jiiñ ab ëmb gannaaw bañ ci jotee mu daal di koy jàmpaaka lëmës ko takk ko ak buum daal di koy dugal ci benn bassin bu nekkoon ci kaw immeuble bi waa service d'hygiène gannaaw ba ñu ñëwee pompe néew bi nga xam ne dafa tàmbali woon a yàqu ci la ko sapeur daal di mujj jël yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba élément commissariat spécial bu Jannatul Mahwa ànd ci ak waa police scientifique di wéyal enquête bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi teewlu ak bàyyi xel seen mag bii di RTV Dakar indi na leen émission bees muy seen émission bi ñu wooyee jataayu tawféex ngeen ci ànd ak sëñ Mor Tall Tawféex émission boo xam si dafay nekk en direct lundi bu jot ak jeudi lundi day nekk direct ci Sénégal ci heure Sénégal 11h ci suba gi bu dee jeudi day nekk ci heure Sénégal maanaam 18h en direct la émission bi day diire waxtu dana nekk direct Facebook direct YouTube direct Instagram daañu ubbi ligne bi mboolem koo xam ne kii am nga sa gént bëgg ñu firil la ko boo wootee ñu firil sa gént ku bëgg li si xaarlu maanaam ku bëgg a seetlu say mbir boo wootee ñu seetal en direct ci biir émission bi danaa waxtaane tawat yi feebar yi dal doomu aadama yi feebar ndoxu siti góor gu tële ci wàllu sëy tànk yi metti loxo yi metti ñi amee bopp bi metti ndigg li metti kon numéro téléphone bi ngeen mën a jàllee en direct ci émission bi mooy 76 369 27 27 76 369 27 27 numéro bi mooy nekk noonu ci kanam écran bi boo ko defee kon émission bi daañu dugg ci mbooleem fànni xam-xam yi asraar daañu leeral lan mooy xaatim lan mooy tur yàlla bu nekk lan mooy rawxaanam lan mooy xuddaam lan mooy turu jinne lan mooy turu malayka lan mooy xam-xamu biddiw xam-xamu maanaam asamaan ak suuf lépp daañu ko leeral façon seet yi am seet ci petaaw seet ci ramlu mooy suñu mbokk pël yi dañuy jël layo def ci suuf tomb kooku xeet seet la daañu seet ci caabi am na seet ci ndox am na seet ci wàllu mboq am na seet ci dugub am na seet ci big ak fooy am na yëpp danaa ko leeral seet ci kurus yëpp danaa ko leeral danaa waxtaan ci actualité dañaa dugg ci mboolem li actualité ci wàllu sport ci wàllu maanaam culture ci wàllu santé lépp danañ ci wax lu ci nekk li ci alxuraan karim indi ak li ci xam-xam indi lépp daañu ko leeral fii seen bii di activité Dakar en direct lay nekk ngeen ci ànd ak sëñ Mor Tall Tawféex bu leen fàttee woote ci numéro bi nga xam si ci ngeen mën a wootee en direct pour ñu firi la sa gént wala nga bëgg ñu seetal la en direct wala nga am loo bëgg a laaj ci xam-xamu tur yàlla bu nekk lan lay jariñ ci xam-xamu alxuraan karim alxuraan aaya yi ci nekk lu muy jariñ saar yi lu muy jariñ nisif yi ak rubu' yi ak sumun yi lan lay jariñ lépp daañu ko leeral numéro téléphone bi ngeen mën a duggee en direct ci émission bi mooy 76 369 27 27 en même temps numéro bi am na WhatsApp mbokk yi nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal képp koo xam ne kii tamit ba nga envoyé sa question mën nga ko jaarale ci vocal boo wootee numéro bi dana dem waaye tamit am na WhatsApp mu 76 369 27 27 ku nekk bitim réew bala ngaa composé da ngay bind plus 221 soo ko bind 76 369 27 27 seen émission jotaayu tawféex fii seen bii di RTV Dakar ak sëñ Mor Tall Tawféex jërë ngeen jëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.